bu ñuy wax secret pour am alal ñi nga xam ne tey ñu ngi bëgg am alal seen giiru dund nga xamante ni tey dañoo toll ci jamono joo xam ne xaalis mooy faj soxla yi xaalis mooy faj yenn mbir yi nga xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy jànkonteel moo xam lu jëm ci wàllu ut la moo xam lu jëm ci wàllu wërsëg la moo xam lu jëm ci wàllu matériel la moo xam sax lu jëm ci wàllu dëkkuwaay ak ay waruwaay ak teraanga ak tawféex ñu bari nag ñu ngi ciy daw di ko ut yàlla suñu borom moo koy maye. ñu ngi ñaan si yàlla nag mu yomb la ñu ko tamee ñu ko te suñ ñu ko mayee itam nañ si dimbali suñu bopp dimbali si suñu famille dimbali si suñuy waajur dimbali si képp koo xam ne yaakaar nañu ñi am nañ di dimbali ñi nga xam ne tey ñoo amut ndaxte képp ku am yàlla la sedd jox la te ki ñàkk itam xañu ko boppam kon yi dafa nekk ay secret yoo xam ne yàlla suñu borom am na lu mu dëxëñ ci isa waqaati waaqia tey nañu ñëw pour jox leen benn secret boo xam ne bu soobee yàlla ni ma leen ko waxee bu ngeen ko defee noonu yow di nga dund ba dee doo ñàkk alal di nga dund ba dee doo ñàkk dépense di nga dund ba dee laa la wax kenn du lu ma sa gis di la yëram lépp loo xam ne yaa ngi ko bëgg sa àddina di nga ko am moo xam dëkkuwaay moo xam waruwaay moo xam alal moo xam am lépp loo teg sa loxo yàlla da koy barkeel lépp loo yëngutu di nga si dem a dem ba gis si li la yéem insha allahu rabbi même sax yow mi nga xam ne yaa jëfandikoo lii si at laa la may lii nii taq sa yaram bët bi set nga di ko def ba mat at képp koo xam ne jur nga ko kooku du ñàkk képp koo xam ne si itam nekk na sa sët te bokk moo xam ku jigéen da koy def wala ku góor ñàkk moom du am si famille boobu bu soobee yàlla kon am na solo def leen ko ndax jamono joo xam ne luñ toll am mënta ñàkk ndax lépp lu si ëpp moo koy saafara kon yan ñu ko yàlla sedd si anam bu sedd guy pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a seetlu yow bu bëgg a seetlu say mbir wala lu jëm si wàllu diggante wala lu jëm si wàllu biddiw mun nga ñu yónnee message si 76 605 63 19 whatsapp wala nga woo ñu incha allah kon mbir mi ngi noonu ni nga ko gisee ma koy defee man toujours li may def rek loolu laa leen di wan isa waxaatil waaye xëy xam ne dañoo bañ bi di ko tuddee séddalekatu alal mooy ministre des finances kon ni nga koy defee mooy da ngay bind suratu Waaqi'a ba mu jeex ay boo jot si suratu Waaqi'a da nga siy bind allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafiu darajaati wa duudu 999 fois 999 fois ngay bind gannaaw aaya boo jot ci suratu Waaqi'a yaakaar naa leer na iza waqa'atil waaqi'a ba mu jeex ba fasabbih bi ismi rabbikal azim su ko defee su boobaa yow aaya boo jot suratu Waaqi'a rek bind si allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafiu darajaati wa duudu 999 fois soo amee nag sunguf garab bi ñuy wax di tax boo ko mënee am sunguf si xob yi nga def ko si saafara bi comme ni mu ko defee nii bind bi nag dafa bëri ñoo ko gisee ni bind bu bëree bëri la parce que aaya boo jot suratu Waaqi'a allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafiu darajaati wa duudu 999 fois aaya boo jot dafa bëri kon soo ko bindee ba pare nag def si sungufu di tax boobu ma leen wax tuuti nga jël juróom-ñaari parfum yoo malal ko nga jaxase ko ak saafara bi nga fexee nga di ko laal nga di si raayu suba ak guddi loolu rek nga koy defee suba ak guddi nga di si raayu rek dee ko def lii si diiru quelques mois laa la may yow mi nga xam ne yaay may déglu di def lii di nga ma oo te boo ma ooyee di nga am loo ma wax bu soobee yàlla pour ñi nga xam ne nag jafe ne leen sax te mën nañ ko liggéey bu ñu si déggantee bu soobee yàlla te nit ki lii nii soxal ko te mu bëgg ko ñu mën leen ko liggéeyal ba fépp foo nekk ci àddina bi mën leen ko livrer moo xam yaa ngi Sénégal wala yaa ngi bitim réew fu mënti doon waaye nag maa leen nii balaa biir man mi nga xam ne maa ngi koy jëfandikoo di ko defal ay nit xam naa li si ne te nëbbu leen dara jox naa leen secret bi ba mu mat képp ku ko mën a def na ko def képp ku ko mën a def itam bu ñu déggantee mun nañ ko defal kon mu ngi noonu yéen yàlla defal ñu jàmm tawfiq yàlla moo xam li gën suñu yàlla defal ñu ko yàlla ubbi buntu wërsëg yëpp si zaara si baatin kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu